dikkati na opposition bi am na majorité ci assemblée nationale leer na waaye troisième mandat it président de la république Macky Sall xalaatatu ko ci réew mi tribune yéene kaay dama campagne NTM bu Bougane Gueye Dany ba day dafa joxe daal di it faagaagal ay plan yu président Macky Sall campagne boobee ñu duppee non au troisième mandat daagu dugg ci biir réew mi daal di wax askan wi woteel leen ku leen neex ba mu des Benno Bokk Yaakaar renfort la woon de boo xam ne nag amal na njëriñ bu baax a baax opposition bi tax na it saa tembe xelu président Macky Sall ma ngay jiixi jaaxa di lamb daal ndax mën na def troisième mandat am déet waaye loo ci manti dégg troisième mandat bii moom président Macky Sall dëgg-dëgg sénégalais yi ànduñ ci ak moom tribune yéene kaay na ma waaye attention de moom opposition bi moo am majorité ci assemblée nationale leer na waaye nag ay faucon yoo xam ne ña nga ca palais ba pare nañu nag ngir ger ñi nga xam ne tabb nañ leen yees député ngir ñu bàyyeekoo ci opposition ba mën a dem ànd ak ay gars yu président Macky Sall ngir ñu am majorité bés bi le journée ma kaawu Serigne Bara Dolly moom kenn mënu cee wax moom walloo ko investir nekk na député de waaye laata élection yi dafa démissionné dem fekki président Macky Sall l'enquête quotidien mel ni ku naan man balaa ngay régler loolu demal ci guerre bi ba noppi ndax opposition ak pouvoir bi ñoom ñoo ci yam ku ci nekk ma nga naan moo raw moroomam yéene kaay bi ne ma faf sax dañoo dem ba tolloo Benno Bokk Yaakaar xam na ni juróom-ñett fukk ak ñett ciy député la am yaaw ak wallu tamit xam na ni lu ni mel ci lim la ñu am yaaw ak wallu xamle na ni assemblée nationale présidence ba ñooy njiit la moom Mimi Touré na ñoo am ndam am fu mu ca defee nag ay erreur ak sikki sàkk Sud Quotidien daal di dox kaddu waa grade ñu xam leen ni nag opposition be nguur gi day li ñuy def tegunu ko ci yoon ndax ku ci nekk warta taxaw di joxe ay résultat yoo xam ne définitif yi génnagul yéene kaay bi daal di may xam leen ni bras de fer la de diggante nguur gi ak opposition bi Le Soleil ne loo ci manti dégg suspense bi moom mi ngi taxaw rek gaa yi ba tey kenn xamul kan moo am majorité ci assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar moom dese na Mbuur dese na Kaolack dese na Louga dese na Kolda te diwaanu Ndar Géej Sédhiou Goudomp Tivaouane daal dinay tàbbi ca l'opposition bi fa yàllaaxu waaye ñe doon saytu élection yi ña ngay rafetlu de Sénégal na mu organiser yi la élection las yéene kaay na ma société civile ci boppam ñoo rafetlu nañu organiser élection yi ci réewum Sénégal le quotidien na ma waa walu day xam nañ ni fuqati seen ndam lii la ñu nar moo tax ña ngay woo seen ñooñ ca mbedd ma wal fu quotidien daal di may xam ne ni moom Mimi Touré day chiffre ya mu waxoon del suwaat na ci ginnaaw ndànk source a daal di may xamal ne ba saa si tembeer mbir mi fi mu toll mi ngi juróom-ñett fukk ak ñaar ci député la Benno Bokk Yaakaar am moom Yewwi Askan Wi ak walu daal di am juróom-ñett fukk ci ay député ñetti coalition yi ci des ku ci nekk benn député nga am ba démb résultat diaspora yi leen doon xaar ndax loolu moo mën a tàqal ñe pouvoir ak opposition bi waaye leneen la leen mën a tàqale yéen kaay bi daal di may xamal ne mooy nag Papa Djibril Fall Papa Diop ak Thierno Alassane Sall dem fekki opposition bi ndax nag yàggul dara ñoom opposition beeg Ousmane Sonko ñoo doon xas ñooñu naan leen président Macky Sall ngeen di liggéeyal tey jii nag waa Yewwi Wallu war a sol seen dàll dem baab ñooñ ñu fekk si leen ngir ñu am majorité ndax daañu ko mën ndax laataa moo am faw jéggalu am Vox Populi ne ma Déthié Fall day xam leen na ni juróom-ñett fukk ak ñett ci député la ñu am kenn mënu koo dindi le mandat yéen kaay ne ma lii de moo sànq président de la république Macky Sall wàllu ngóor jigéen waxuñu ci yeyuñ ci yàbbiwuñ ci troisième mandat bi nga xam ne nag gaa yi waxuñu ci def nopp tëx ak itam injustice bi ñu jàpp ne mi ngi samp ci réewum Sénégal wax ñu tëj la kumba am nday ak kumba amul nday moo am ci réewum Sénégal l'observateur ne ma moo taxit ndam li ndamu askan wi la de askanu réewum Sénégal ci boppam ñoo sanctionné ndax nag neexul ba neexul yéen kaay bi ne ma ñoom Sénégal injustice la ñuy bañ Lamine Thiam ci libération yéen kaay ne ma waay nangu leen ndax teel a nangu day yombali duma cohabitation bi nga xam ni moom ngeen bañ dub gàcce Déthié Fall ne leen yóbbu nañ leen ci opposition parlementaire ci mu leer Khalifa Ababacar Sall ne leen mbir yi de mi ngi fii dëgër këcc nag te mënu leen koo teggi ñun ci boppam ñoo gañ a yile élection libération daal di may xamal ne neexul ba neexul waaye président Macky Sall day war na xoolaat ay ditam te Thiès Idrissa Seck Yankhoba Diattara Augustin Tine Siré Dia Habib Niang ñoom ñëpp la ñu boolee rokkos ci gënn ñu daal di ñàkk yile élection Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall day ay nitam fanu sakkanee foofu lañ leen gañee ca Médina ca Parcelles Assainies ca Kër Massar ca Thiès ca Guédiawaye ca Louga commune ca Kolda commune ca Ziguinchor ak ci Kaolack commune tribune yéen kaay ne ma dafa mel ni nag gaay opposition bi boo leen tooñee dañuy bàyyi ba nga mat fukk ñu boole duma yéen kaay bi dee média bi ne ma Baraya dem na dóor nañu ko Mayoro Faye dem na gañe nañu ko Bella Diallo dem na gañe nañu ko Bamba Fall transhumé na gañe nañu ko Diatara dem na gañe nañu ko Cheikh Bara Dolly dem na gañe nañu ko Amadou Diarra transhumé na gañe nañu ko Alioune Mar dem na gañe nañu ko Daour Ndiaye dem na gañe nañu ko yéen kaay bi ne ma transhumant yi ci boppam la Sénégalais yi jëlal caravage door leen lu amul fenn l'évidence yéen kaay ne ma boobu ci ñoom day am na ñoo xam ne def nañ ci ay jéego moom Cheikh Omar Anne loo ci mënti waxin njum moom yëfama Dame Diop ak Pape Modou Fall ñoom ñoo sooye waa Benno Bokk Yaakaar ba ñu am ndam ca diwaanu Diourbel Ndofane Samba Ndiaye jox ndam la Benno ca Sine moom tribune yéen kaay daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ fa ndam lu rëy ak loo mënti waxit Sine moom président Macky Sall moo ko moom yëfama tribune yéen kaay ne ma waaye terewul de waa Benno Bokk Yaakaar seen diggante ak këru diine yi nag ñagas na ci réewum Sénégal
Sénégal réeroo am na ci ñaawoo am na ci ca Touba opposition la ñu woteel Tivaouane opposition la ñu woteel Kaolack opposition la ñu woteel Yoff opposition la ñu woteel Ndiassane opposition la ñu woteel Porokhane opposition la ñu woteel Darou Mousti opposition la ñu woteel Cambérène opposition la ñu woteel bés bi le jour daal di may xamal ne ñaar ci fauteuil ngi nii de xëccoo bi dana metti lool muy bu njiital assemblée nationale ak bu premier ministre ndax nag ku ca am majorité mën nga jël ñaari fauteuil yëpp vox populi ne ma Mansour Faye nangu na ni ñàkk na de waaye du bàyyi waa Ndar Omar Gueye daal di xam le ni it moom it ñàkk na ndax commune nu ñàkk moo bari vox populi ne ma ndam la ca diwaanu Kaolack it ànd suqali Sine Saalum am na lum ca liggéey lii quotidien sampub laaj diggante opposition bi ak nguur gi kan moo ci am dëgg ñii nee nañ am nañ juróom-ñett fukk ak ñett ci siège Benno Bokk Yaakaar daal di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci département ñoo ca am ndam kan moo ci wax dëgg l'info yéene kaay ne ma en tout cas waa Yewwi Wallu moom ña ngay àttu gouvernement gu réewum Sénégal nee ñu nag nangu ndam li ci ñoom kenn ci boppam du ko nangu l'info yéene kaay ne ma Idrissa Seck daanu na de waaye félicité na ñëpp sauf ña ko daaneel le vrai journal mel ni kuraan man bu lëg lekkee alam naka gërëmee coow li ci biir opposition bi nag waa ji la diggante 2017 ak 2022 Ousmane Sonko juróomi at juróom ci réussite moom Ousmane Sonko def na ko ci at wu ci nekk ci législative 2017 yi ca lañ ko dàqee fa muy liggéey ca la doon député présidentielle 2019 mu daal di cay def réussite bu doy waar mars 2021 askan wi génn xeexal ko local 2022 moom Ousmane Sonko mu jël maire bu Ziguinchor législative 2022 yi mu daal di forcer cohabitation bi tribune yéene kaay ne lu mënti am daal bu leen fàtte ni moom Moustapha Niasse daal dinay jeexal ci assemblée nationale waaye laataa muy dem lu jege fukk ci député yu mu àndaloon daal dina leen di yóbbaale Ndiagne Diop Aymérou Gningue Jean Baptiste Diouf Ndeye Fatou Diouf ak Awa Niang Déthié Fall ci laas ney la leer ba leer moom mooy ñun ñooy majorité bu yees ci assemblée nationale Sud Quotidien daal di may xamal ni élection yi lu mu rëy jàpp ci njàngat yi moom moo di maître Abdoulaye Wade nag dikkam gii daal dinay am solo lool sénégalais la ñu sànn ci mbañ gàcce yi wane na ni moom président Macky Sall bëggaluñ ko ñetteel bi mandat beneen bi moom moo di transhumant yi ci boppam sénégalais yi xamal nañ président Macky Sall ne bëgguñu leen beneen bi moom moo di Yewwi Askan Wi am na ndam ci Ndakaaru Khalifa Babacar Sall ak Parti socialiste ba biir weex teg ci suuf laas yéen kaay dema bul daaneel jàppal ni intersyndical bu seen o day ñaari fanu grève décrété ci nañ ko ak lu mën a am mbokk yi nañ dikkati na président Macky Sall day am na mbetteel bu rëy ci élection législative yi tribune yéen kaay daal di may xamal ni premier conseil des ministres am gannaaw élection législative yi du yomb yéen kaay bi daal di may xamal ni ndax président Macky Sall mbetteel la am waaye tam ab mer ba futu la jëlee ci les élections na mu xaarande woon résultat yi amu ne moom président de la république Macky Sall mere ba futu yenn ciy ministre am naqar ci ñoom bari ciy ministre yoo xam ne dañu leen rokki ba biir weex daal di leen di ndengeen daal di teg ci suuf ndànk tribune yéen kaay ne ma déet jarul yërëm kenn de ndax nag ku ci ñàkk lan moo la ñàkkloo yéen kaay bi ne ma sab arrogance ba ca des moom moo di sab tële lan la sant ngir nga xettali sénégalais yi defoo ci lenn Sud Quotidien daal di may xamal ne loo ci man ci déggit moom Benno Bokk Yaakaar day saa si tembe mi ngi ci guddi gu bër setagul moom Benno nag lañ ko wan ci élection locale yu janvier yii ñu ne déetawaay bi daal di koy wulli ba mar day taali ci élection législative yi Sud Quotidien ne ma ku ne Benno nekkul ci jafe-jafe day waxoo dëgg moom Benno Bokk Yaakaar bu doon mbër la saa si tembe mënees naa wax roof nañ ko kurpañ ba ma nga ca ardo ma ngay tërëf de egg na suuf wala eggul suuf en tout cas moom Benno ma ngay tërëf saa si tembe l'enquête Quotidien daal di xam le ni loo ci manti déggit Benno Bokk Yaakaar buñ leen xasee fenn fi mënees naa yëkkati seen loxo nag ca feneen fa ndax nag bu yenn ci kàngam ñàkkee am na ci ñoo xam ne def nañ résultat yoo xam ni mar day taali baax na de l'enquête Quotidien daal di may xamal ne bari na ci gox yoo xam ne ay kàngam laa la wax kàngamu nguur gi ñoo fa nekkoon dañu leen a wulli responsable yi nekk Dakar moom dañoo sax séenul waa opposition diwaanu Thiès naga su noonu waa Ndar géej ñu daal di leen dóor bañ génn ca mbedd ma yéene kaay bi ni ma heureusement ba Benno Bokk Yaakaar am nañu màgget seen tribune yéene kaay ne ko ca diwaanu Mbuur moom maire bu Malicounda dafa sowe nag mouvance présidentielle bi yaakaaru opposition ak yelwaan gi yëpp la daal di boole daal di këpp rawe leen lu toll ci ñetti junni ak juróom benn téeméer ciy baat l'enquête Quotidien ne ko Abdoulaye Seydou Sow ca diwaanu Kaffrine moom it dafa wulli waa Yewwi Askan Wi ba mar day taali Mountaga Sy ñii ci boppam yéene kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñooy ténor yees yu Benno Bokk Yaakaar Souleymane Ndiaye directeur des infrastructures aéroportuaires moom it ca Goudomp am ndam ci kaw intercoalition bii di Yewwi Wallu daal di gagné ci bépp bureau de vote bu nekk ci ñaari centre ya nekk ca diwaanu Goudomp ba nga xam ne opposition moo fa mës a am ndam tey jii tendance yi wane ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ fa ndam laas yéene kaay daal di xam ne ni booba day intercoalition Yewwi Wallu day ña ngay daal di artu ci lépp loo xam ne nag mën na nekkub càcc ca diwaanu Pikine tribune yéene kaay ne ca doowaade Karim Meïssa Wade wax na nee na faaw ñu booloo nag ngir sunu ndam lii nga xam ne am nañ ko ñu mën caa tëye ba kenn du ko foqati sunuy loxo tribune yéene kaay ne loo ci mënti dégg askan wi lañu daal di wote sàkkub cohabitation daal di am ci assemblée nationale mooy opposition daal di buuxante nguur gi daal di sax ëppale nguur gi ay député loolee la askan wi bëgg buñ ko foqatee ci ñoom jàmm dina jeex ci réew mi laas yéene
kaay ne monte day waa mission bu CEDEAO ña ngay nag dal ci kaw acteur politique yi fii ci réewum Sénégal di leen xamal ni nag xëccoo victoire bi daal dinay teel nañu daal di teey ndaxte tam xëccoo gii mën na taal réew mi Le Soleil yéene kaay ne loo ci mënti déggit ñoom rafetlu nan tëgginum élection yi terewul Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ku ci nekk ma ngay xam le ni moo ëpp député moroomam aljuma ji la ñuy xam nag fu wànnante di mujjee ki gëtam de ndax ci la ñuy xam résultat yi nga xam ni ma nga tukkee ci commission nationale bu recensement bu wot bi Vox Populi daal di jox kàddu Mbagnick Ndiaye mu daal di nag dal ci kaw président Macky Sall ba maar day taali daal di xam ni nag moom président ci boppam moo war a analyser résultat yi nga xam ni daal dinay bàyyeekoo ci mbañ gàcce gi président Macky Sall moo war a jël virus Ebola yi nga xam ne ñoo ko daal di wër daal di leen di fompe alcool dàqe leen ca feggam ngir mën a am jàmm coalition bii di Benno Bokk Yaakaar fépp foo xam ni nag Macky Sall dafa beddi ña àndoon ak moom ba muy metti foofee dafa mëq doom ñàkk rek ña ko wër saa si tembe moom président Macky Sall waaye tam transhumant yi ci boppam ñoo koy dugal ci guuta goo xam ne bala amu cay génn dina metti lool ci moom Mbagnick ne ko président Macky Sall yeewul naaj na nga daal di xool fa nga defee erreur fatt foofu soppi doxalin laataa muy wees ndax loo ci manti dégg 2024 moom gannaaw suba la l'observateur ne laataa loolu jàppal ni saa si tembe fi politique réew mi toll Yewwi Askan Wi ak Wallu daal ñoo fi nekk moom Benno Bokk Yaakaar mënees na koo boole ca démb ak ni élection tëddee ci réew mi ak ni fi ndam li tëddee le quotidien ne ak njàngat loo ci mënti am jàppal ni saa si tembe lii nga ci mën a jàpp muy Benno ak intercoalition ba ñu ngi xëccoo majorité moom Yewwi Askan Wi daal dinay bëgg dugal recours ci diwaanu Kaolack diwaanu Podor moom titre foncier jàmbur la te maître Abdoulaye Wade loo ci mënti waxit juróom-ñeent fukkeet ak juróom benn la am ba tey jii politique gu réewum Sénégal mooy wax na muy doxe moom professeur Ndiogou Sarr ci bés bi le jour xam le ni loo ci mënti déggit moom Wallu ci boppam bu doonul buurit mooy tabb buur ëllëg na leer Amadou Ba bu Pastef xam le ni waa Wallu day bu leen lii jayee ba ñu jàpp ne mën nañ demal seen cëggal guy ñu ngi ci erreur tribune yéene kaay ne moom Wallu moomee day daal dinay wane dooleem ca diwaanu Mbàkke moom Yewwi nag daal di sëlëm ba maar day taali Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès fii ci Ndakaaru moom maar day taali lañ ko fi def boobu yéene kaayib dee média bi ne ma correct ci boppam ma ngay dal ci kaw Racine Talla bu RTS yéene kaayib dee média bi ne ma desal ci man ak directeur cour ba woon Sitor Ndour ab xale bu am fukki at ak juróom benn moo koy tuumaal viol libération yéene kaay daal di may xamal ne am na audio boo xam ne day ma ngay sànk Sitor Ndour coow li mooy libération ne ma enquêteur yu gendarmerie def nañ seen liggéey tribune ne ko waaye dossier baa ngay nelaw kër procureur de libération yéene kaay ne ma xale bii di Papito Kara parquet bi day ma ngay sàkku mandat de dépôt ci moom ab information judiciaire ñu fas ko yéene ubbi ci moom juge bu deuxième cabinet tey jii war a jël dogal ci Papito Kara sunu lamb daal di xamle ni combat ña ngi koy waaj de diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 moom Balla Gaye 2 daal di xamle ni bu noppee ci Gris Bordeaux mbër dootu ko téye xamal ko ni nag boo xeexee naa la yóbbu ardo boo bëree ma daan la ak lu ci mënti am dimanche la lépp di leer ak lu mën a amit mbokk yi ñu yendoog jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundo yi jaajëfal leen bu baax si teelu bi programme bi dafay wéy nag dina fàttali ni kon seen émission tës dafay continuer ak Zik FM ngeen koy am Mantoulaye ci bundo yi El Hadj Mouhamadou Mansour Diop dinaa ñëw ci kanam tuuti renfort ànd seex Cheikh Sarr waaye nag suba teel la ñu wax ak matinal suba teel matinal je suis bien entouré xam naa instant bi moom su ma deewoon àjjana laa jëm ca urul ay nii. am nga vision. am nga vision instant bi su ma deewoon. am nga vision li ma séq nii. am nga vision. am nga vision. malheureusement damay cédé sama place ay su ñu ngi waaye laata boobu dañuy jël trafic news. très bien ndax circulation. dikkati naa mbaadu Benno Bokk Yaakaar bu président Macky Sall ak CAP 21 bu maître Abdoulaye Wade dañoo bokkoon jikko tribune yéene kaay ne ma en tout cas fa ñu jóge woon ak fa ñu teer si waaye tam nañu mujjee ñoo ko daal di niroole nañu yëkkatee mbagg salar ñi ko ba ci kaw daal di yëkkatiku ba biir weexee ñu daal di ndetteelu ni mbëpp ci suufit ñoo ko niroole tribune yéene kaay ne ma waaye président Macky Sall na mel ni lu doon njàngat ci moom de ndax la nga xam ni moo sànq maître Abdoulaye Wade ak CAP 21 bii lii nag mooy yor Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall yéene kaay des médias bi ne président Macky Sall ma wax la sayelal Benno Bokk Yaakaar boo bëggee jàmm AFP parti socialiste ak réew mi nga xam ne dañ leen jël fekk ci seen wet lu am duuf ci nag bi ngeen jël ko daal di koy séddoo bàyyi askan bi lii de boo ko seeyelul yow président Macky Sall sab yeewu dana naat lool te biddanti nag xam nga lam lay yóbbee tribune ne ko deltul ginnaaw ci say allié de xoolaat bu baax a baax doxalin gi ndax saa si tembe ak fi réew mi toll lii xeeñ ci yow président Macky Sall neexul le quotidien daal di koy xamal ne moom président Macky Sall kay la mu war a jël ci dogal daal dinay sakkan lool mbaa booba du buure yéen kaay bi daal di may
may xamal ne en tout cas bari na ñoo xam ne ña nga fegg woon ci moom doon nag ay poids lourd ci jamono ji nga xam ne dëgg-dëgg président Macky Sall soxla woon na leen waaye saa si tembe peesew ñu dara yéene kaay bi ne ma ay xob lañu xob sax da leen gën nag faf Benno Bokk Yaakaar saa si tembe gannaaw fukki at yoo xam ne daal dinay taxaw nag dëggal boppam dëgër këcc ci réewum Sénégal kenn mënalu ko lu bari léegi nag daal dinay wàcc moom Benno ñamu yaakaaroon ba daal di wéeru ci ñoom ñoo ko daal di mbas saa si tembe ndax ñooñu ci boppam ñoo ñàkk doole fa ñu dëkk le vrai journal ne bu doon bëggee la de diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall mii mbaa doy bëgg a raas en tout cas ànd baa ngay menacé wu ndax nag Idrissa Seck ci boppam doole moo wàññeeku wala sax doole ja daal di jeex fa yàllaahu tribune yéene kaay ne démb ca conseil des ministres moom président Macky Sall day xam na ne sàccub élection mënta nekk ci réewum Sénégal le témoin yéene kaay ne ko élection législative yi ak luñ ci mënti waxit luñ ci mënti dégg cohabitation parlementaire bi moom mënta ñàkk day am moom Benno Bokk Yaakaar juróom-ñett fukk ak ñaar ci député la am xaw a sax jege majorité bi Yewwi Wallu daal di am juróom-ñett fukk ci siège lii kay bu ñu ko amee cohabitation am na par force ndax nag Benno Bokk Yaakaar ci boppam amul majorité waaye Yewwi Wallu nag ña ngay sàkku résultat provisoire yi nga xam ne war nañ koo joxe ni ki tey jii ñu daal di ciy xaarandi daal tuuti yéeni kaay bi ne ma en attendant lii moom mënee su ko génnee Guy Marius Sagna Pape Djibril Fall Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara fippukat yaa nga jëm assemblée nationale leer na réew mi ko dañee ne ma démb conseil des ministres day neex na tàng na jër le vrai journal de ma président Macky Sall kay nii la def dana leen bonjour gars yi fay mu ne leen waajal leen seeni rapport je vous remercie moo ko gàtt Sud Quotidien daal di may xamal ne conseil des ministres mode fast track tey lañ amal ni ki démb moom président Macky Sall nag daal di jaajëfal ay ministre am les fa yéene kaay ne ma en tout cas loo ci mënti déggit njàngat li gën a rëy ci les élections mooy di kaatu parti démocratique sénégalais caxatee nañ ko nu ne moom PDS salaatoo ko moom parti démocratique sénégalais gars yi beddi ko daal di dem fekki président Macky Sall Omar Sarr dem na Babacar Gaye dem na Amidou Sall dem na Modou Diagne Fada dem na Abdoulaye Baldé dem na Aliou Sow dem na Serigne Mbacké Ndiaye dem na te ñoom ñëpp nag seen walis bañ ko diree ci Macky Sall ma doon xëccoog Abdoulaye Wade lañ ko feggi tribune ne waaye jëriñul président Macky Sall lu bari de ndax élection yuñ fi tëgg Benno Bokk Yaakaar ñu wulli ko les fa yéene kaay ne ma waaye daal nañu bàyyi xel parti démocratique sénégalais ndax nag yàggul dara Cheikh Mbacké Bara Dolly dafa bàyyi Abdoulaye Wade dem fekki président Macky Sall Mayoro Faye mi yoroon kàddu parti ba daal di bàyyi terewul nag ñoom ñaar ñëpp seeni gox dañ leen fa dóor moom parti démocratique sénégalais mu nekkoon ci suux goo xam ni maar day taali 2012 ak tey ca gannaaw rek waaye élection législative yi daal dinay dekkiwaat te lii nag jox na yaakaar ngir Karim Meïssa Wade seen leader bi ñëw ci réew mi jóge ca dowaaga mu nekkoon daal di ñëw nag ñu joxaat ko sañ-sañ ci réew mi daal di koy joxaat mën a bokk ci élection mën a bokk ci candidat 2024 yi l'observateur ne ma waaye attention Yewwi Wallu bi le coalition day def nañ ko waaye nañu fexe nag ba réeroo bu mu am ci seenu biir Bara Gaye ci laas yéene kaay ne député yi nga xam ne ci Yewwi ak Wallu lañ leen falee képp koo xam ne nag war nañ la xaatim loo mbir moo xam ne bés boo bàyyee dem feneen ñàkk sa poste ndax nag président Macky Sall mi ngi wàcc loo xam ne dana ronqi député yi nekk ci opposition bi ba am majorité l'observateur ne en tout cas guerre bi jeexul de diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar laas yéene kaay ne moom président Macky Sall sànni na karawaas jiitu leen ma ngay taxawal nag fukk ak ñeenteelu législature bi Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk ci ñoom ñaar ma ngay wax ne moo am majorité moo ne tey ji yéene kaay bi xamal ma ne ca la ñuy joxe résultat provisoire de xam ci ñoom ñaar kan moo ci jël raw gàddu gi Ousmane Sonko ak ñamu àndal jàpp ne nag am na ciy gox yoo xam ne dañu faa sambañ yokku fa électorat bi sàcc fa ba maar day taali Abdoulaye Seydou Sow ne leen tuumaal ñu de ngeen nar te fii ngeen ñuy fekk Vox Populi daal di xam leen ñu bañ koog ñu nangu ko gaa yi ci boppam dañoo tolloole ci assemblée nationale te lii nag mën na andil jiixi jaaxa nguur gi lii la ñu tiidde waaye Yewwi Askan Wi moom ña ngay xam le ni duñu àddu kalpe seen ndam lii te duñu nangu it sàcc ak fraude ga nga xam ne am na ca diiwaanu Fuuta Khalifa Babacar Sall ne suñu bakkan lan ci garde lu mu jar dinañu ko def waaye ndam lii suñu yosa duñu nangu kenn di ko fuxatee ci ñun diiwaanu Podor Matam Ranérou ak Kanel gaa yi dañ fa def buura sàcc ba maar day taali Ousmane Sonko ne leen Macky Sall war naa xam ne sax ay élection nit mënta dëkkee di ko gañee xam na ni nag ñàkk gi ni mu def ci xolam ndax ñàkk dafa metti waaye na gëm yàlla te nangu dogal élection yi Yewwi Wallu ñoo ko gañee booba yéen kaay bi xamal ma ne waa Benno Bokk Yaakaar de xam le nañ ne seenu ndam lii duñu nangu ñoom it kenn fuqarteeku ci ñoom ña ngay menacé Abdoulaye Seydou Sow daal di xam le ni dëgg la politique moom compétition la waaye dëgg moo ci war a njëkk daal di cay mujj ndax nag dëgg ci boppam moo ko war a tingoo Benno Bokk Yaakaar moo yor majorité bi muy taw ak muy naaj ci am Abdoulaye Seydou Sow ne Benno Bokk Yaakaar moo ne ci kanam luñ fi wax ci wàllu politique tontu politique gaa ngi leen di xaar ndaw Podor yi di naqarlu bu baax a baax la ñu ne dañoo sàcc ca Podor googee moom Mor Ngom ak ñamu àndal jàpp ne waa Yewwi Askan Wi la ñuy def nii tamaate la te teguñu ko fenn opinion bi ci boppam la ñu bëgg a manipuler Mor Ngom ne leen gañe ngeen Saint-Louis ñu ne pat gañe ngeen Ziguinchor ñu ne pat gañe ngeen Oussouye ñu ne pat Mor ne gañe ngeen Bignona ñu ne pat tey jii ñu gañe bët gànnaaru réew mi ngeen ni nag dañu faa sàcc
wàcc duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg tribune yéene kaay ne ma tës baa nga tey ca diwaanu Tëngéej soxna si fii la tax mu daal di jël jëkkëram ji Mamadou Junior Ba daal di koy sotti pétrole daal di jëfee taal mu tàkk chauffeur taxi bi ñetti fan lan ci teg mu daal di ñàkk bakkanam ba tey jii ma ngay wéy di wax ni deful dara waaye mi ngi ci loxol yoon l'observateur ne ma bul jeexal de te waxoo li nga xam ne saa si temba mooy métier bi gën a dox ci réew mi léegi courtier kër xewi na courtier jigéen moo am yéene kaay bi de ma métier bu dox lool kii ne ab politicien bu am xaalis lool moo ma may ab terrain ndax nag dama koo waneel ab xale bu jigéen bu siiw lool di jouer film ci réew mi tribune sport na diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye day kun ci daan gisuma la mbaaw l'observateur ne Gris Bordeaux daal dinay xam le ni moom Balla Gaye 2 dina am combat boo xam ne ba mu dooree carrière am ak tey mësta am bu méttee nii lu mënti am nañu yendoog jàmm mbokk yi dikkati naa Benno Bokk Yaakaar day moo am ndam ci élection yi laas yéene kaay moo ko xëyee ak ñun tribune yéene kaay ne waaye président Macky Sall day ñàkk na majorité ba ci fukk ak ñeenteelu législature bi lu leer la ni président Macky Sall moom amul majorité Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall kay mooy majoritaire ndax moom coalition bi ci boppam am nañ juróom-ñett fukk ak ñaar ci siège Yewwi Askan Wi daal di am juróom fukk ak juróom benn ci siège Wallu daal di am ñaar fukk ak ñeent ci siège bu ñu boolee seen doole ñoom Wallu ak Yewwi Askan Wi am nañ juróom-ñett fukk ci siège tribune yéene kaay ne ko waaye pour am majorité faaw nga am juróom-ñett fukk ak ñett ci siège bés bi le jour daal di xam le ni ma ne la majorité absolue ci boppam kenn amu ko ci assemblée nationale pour muy leer saa si temb kay ay manœuvre rek roxas de bés tegget ci bii teg ci bee benn ko rajax moo nar a am ci assemblée nationale ngir am majorité boobee tribune yéene kaay ne ma moom Yewwi Askan Wi sax xamle nañ ne loolee di ay résultats yu nu joxe ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg ndax nag am na luubal Vox Populi ne moom Déthié Fall ak Ousmane Sonko kay ak ñañu àndal dañoo xam le ni bépp résultat boo xam ne commission ba daal dina koy joxe engagé wul intercoalition bi xam la it ne sénégalais yi nag parewuñu ngir la nga xam ne wote nañ ko ñu daal di koy fuqattee ci ñoom tribune yéene kaay ne moo taxit ñoom waa Yewwi ne ñu résultat yi engagé wu leen xaati mu ñu benn PV te daal dinañuy saisir nag Sénat Walf Quotidien li leer de lenn la mooy Benno Bokk Yaakaar moo am ndam ci élection yi waaye majorité ci boppam dañ koo daal di ñàkk ci assemblée nationale président Macky Sall nag faw mu négocier lu leer la waaye Yewwi ak Wallu daal dinañuy dugal ay recours te boo moytuwul nag ci wàllu gi yoon foofee nar na am ay blocage yu rëy yoo xam ne dana tax résultat yi du gaaw a wàcc ne définitivement tribune yéene kaay ne loo ci mën ci déggit opposition bi moom dafa am ndam te doole saa si tembe opposition bu réewum Sénégal am na ko te nag booloo mënta ñàkk de saa si tembe fi mbir yi toll faaw opposition bi nag daal di boole seen doole lu leer la moom Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall ak Papa Diop saa si tembe day ku ne buur ñoo la teg ca kaw ndax ku ñu àndal nga nekk buur daal di falu fa yàllaahu Déthié Fall ak ñamu àndal ci Vox Populi ne en tout cas résultat yi moom engagé wuñu Souleymane Ndiaye ci Le Quotidien ne nañu nangu rek de ndax nag Yewwi Askan Wi milim mbàcc ñu amal conférence de presse amal nañ ko altine amal ko talaata amal ko démb leer na ni démb andi nañ ay firnde ni Benno Bokk Yaakaar moo am ndam nañu nangu dogal moom Mimi Touré Vox Populi ne ma ngay jubilé de nee na Benno Bokk Yaakaar waxoon nañ ko def nañ ko ndax résultat yi ubbil na géneenu buntu waa Benno Bokk Yaakaar waaye itam jàmmi réewum Sénégal tribune yéene kaay ne ko waaye bu leen fàtte ni amu leen majorité Sud Quotidien daal di xam le ni moom Benno Bokk Yaakaar kay majorité boobee lay wër ndax juróom-ñett fukk ak ñaar la am faaw nag mu wëri beneenu député boo xam ne dana ko ronxañ mottalee ko yëfam Fatick ak Fuuta ci boppam ñoo sowe Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kaay ne ko attention ca diwaanu Matam budul woon ak ministre de la justice Malick Sall ak njiital Azer Baba Diallo day lambay ñaaw ndax Farba Ngom ci boppam na mu yëqee diaspora bi noonee la yëqee diwaanu Fuuta ndax diaspora bi moom Benno Bokk Yaakaar dafa ne ngalañ daal di daanu daal di ñàkk gu doy waar te lépp nag tribune yéene kaay ne ma Farba Ngom a de ndax nag moom ci boppam moo ñàkkalu diaspora naroon ñàkkalu nag Matam ak la ko wër heureusement ba gars yi sowe nañ ko à temps Sud Quotidien ne ma Sédhiou day kenn sowewu ko moo tax docteur Ousmane Bira Sané daal dinay démissionné ci APR Vox Populi ne ma boobu président Macky Sall day ma ngay rafetlu tëgginum élection yi ni mu amee ci réew mi le quotidien ne waaye ma ngay wërit benn siège ba nga xam ne tere na président Macky Sall mii daal di am majorité absolue tribune yéene kaay ne ma ca Pape Djibril Fall la koy wëra de ca Thierno Alassane Sall ak ca Papa Diop saa si tembe tribune ne ma ne ku fi ne buur ñoo la fal buur yéene kaay bi dee média bi ne ma Babacar Mbaye Ngaraaf président mouvement taxaw temm aar sunu gox day ma ngay xam le ni opposition bi nag bu ñu nangu kenn di leen jënd nañu booloo doon benn say loolooy tax ñu gën di am ndam ci président Macky Sall moom professeur Mamadou Diouf ci Vox Populi daal di xam le ni wër baat ak ci yam moom président Macky Sall day mënta fexe ba cohabitation du am ci assemblée nationale te it mënta fexe ba du uti ay investissement ngir na coalition bi am ku leen teewal ci présidentielle 2024 ndax moo mënta nekk candidat moom professeur Mamadou Diouf ne opposition ba fi nekkoon di teg ay débat ak idée moo fi jeex jamono ji ndaw yi nga xam ne judd nañ ci wàllu politique dañ fi andi ab opposition boo xam ne bu radical la te boobu nag moo weñ loxol président Macky Sall saa si tembe ak fi réew mi toll transhumé day dafa sax wóoratul ndax nag transhumant yépp la ñu dóor ba ñu mëq suuf l'observateur ne en tout cas Thierno Alassane Sall moom ma ngay setal boppam nee na maa ngi ci biir
biir opposition bi pour mu leer Dakar Times ne loo ci manti dégg élection yi day muy opposition muy nguur gi kenn amu ci ndam ñi am ndam kay moo ñu toog seen kër wote jiwuñu lu ëpp 4 millions ci doomu réewum Sénégal wote jiwuñu téeméer boo jël juróom fukk ak ñett yu toftal fanweer ak juróom benn wote jiwuñu ña gën a tuut assemblée nationale ñu ëpp ñu ngi ci biir kër yi ndax tabbuñu kenn l'enquête quotidienne assemblée nationale day nii la mbir mi tëddee Benno Bokk Yaakaar moo jiitu yeewu askan wi daal di cay topp Pape Djibril Fall moo nekk ci ñetteel bi place bi Aar Sénégal ñeenteel bokk gis-gis juróomeel ñu jëm ci assemblée nationale boo xam ne dina doy waar lool l'observateur ne député yeew yi nga xam ne ñoo nekkoon ci suppléants yi day kenn ëpp leen wërsëg gaa yi kenn xamu leen juróom-ñeent ci ñoom neeñu ba seen liste boobee jàllee day tiitaange la ñu am ak mbetteel libération yéeni kaay ne ma mbetteel gi day mang ca gendarmerie bu Sénégal coordonnateur bu ma fiyaa kàcc ni ki démb moom Ousmane Diagne daal dinay fanaan ci garde à vue tey jii ñu war koo présenté procureur moom Ousmane Diagne yéeni kaay bi ne ma ci section de recherche la fanaan de ñu ngi koy toppee une yi nga xam ne waa l'observateur dañ ca porté woon plainte tribune yéeni kaay ne ma Sénégal ak MFDC day jàmm daal dinay dox seen i diggante daal dina ñuy déposé nag ngànnaay yi ni ki démb ci kanamu nag président bu Guinée Bissau di Omaro Sissoko Embalo le quotidien ne lii de moo nar a wulli jàmm ja ca Casamance ndax nag am nag déggoo goo xam ne armes yi moom daal dinañ koy déposé libération yéene kaay ne ma ñu dem ca SETER de foofu day ma nga mel ni wanagu mbott jax na jax goo xam ni maar day taali yéene kaay bi ne ma ña jiitu lu leen neex la ñuy def liggéeykat ya ingénieur bu réseau bii nga xam ne ñëpp dañoo nangu nay mën na dañu koo dàq ndax nag mënul defar téléphone personnel bu directeur général ba di Patrick Tranzer ñu ne déetewaay Camara mii daal di naqarlu harcèlement moral bi nga xam ni consultant ba jógee France man ko koy teg ñu jébbal ko juróom benn fukk ak juróom ci demande d'explication fukki fan ak juróom ñett ci weeru juillet bi ak benn fan ci weeru août moom jiit la dafa ni woon day taxawal train yi ndax Sénégal dafa yoreel bor dëkkam France yéeni kaay bi dama cadre sénégalais yee fa nekk day ña nga doon alerter PCA bi ci situation bi nga xam ne janvier 2021 ak tey foofee ñu ngi koy dund ci métit ak naqar ñay liggéey ci SETER boobee daaneel ak sunu lamb Max Mbargane xëyee combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux Max de ku jum daanu de kawoo mën na am wala it ñu dakkal lamb ji ci gaañu-gaañu ñoom ñaar ñii ci boppam seen dënd war naa mën a am lu tax ñu bëri juróom fukki simili Max Mbargane ne ku daanu yërëm naa la de ndax nag seen ëllëg ci arène bii mi ngi dépendre ci ko jàpp